kon mbokki taalibe yi ci àddina yëpp ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nii toog al xalifa Cheikh Baye Awwal Cheikh Abdou Barham fii ci Medina Baye Kaffrine 2025 ñu bëgg a jël ci moom ay kaddu gannaaw bi nga xamee ñu ngi nii di yëpp Saxam Baye mi tey ci àjjuma ji incha allah suba teel ñu yóbbu ko Medina Baye Kaolack ñu koy laaj bés bi yëg-yëgam ci bés bi ak ñaan yi nga xam ne dana ko ñaanal mbokki taalibe yi ñu koy gërëm bu baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ba yëf yi yokk bu baax a baax a baax bisimilah. waaw alhamdulilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina xadratul ibrahimiya ci buntab Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass xaadimul ummati nuyu imaam Cheikh Diagne Aliou Cissé xam ne mooy imaamul jaami Medina Baye Kaolack di nuyu mboolem njaboot ak maanaam Cheikh Ibrahima Niass ge te di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax di kontaan loolu ci bés bi nga xam ne bés bi làmboo na ay mbir bisab ajjuma la yàlla dogal it ñu ciy yëpp addee ji nga xam ne Cheikh Abdou Barhama moo ko faggu ci xalaatam ànd ceeg mboolem jullit ànd ceeg mboolem taalibe yi di ci liggéey yu am solo ngir lan ngir lu gërëmloo ay sëriñam wala boog ñu tuddee ko ngir lu dimbale ummatul islam bi yëpp waaw ndax ay sëriñam duhut jox leen alal rek moo leen di gërëmloo ànd ak boo leen joxee ñu gërëm ndëg kenn ku ne ci tolluwaayam ci lay defee kenn ku ne fa mu yaakaaree ne fa la war a amee ngërmande mu jógee fa ut ci lum ci defal sëriñam moom nag lim ci sàkku moom benn ngërmandel sëriñam ñaareel bi mooy xettali jaami yàlla yi muy fàggu seen alal boole ko alal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bu daan dégg suñu baay Cheikh Ahmad Dam ko daan wax ne ku bañ a jeexal da ngay boole ku du jeexal waaw bu fekkee sa alal jeex boole la ku du jeexal bu jaxasoo rek jeex na bëgg jaami yàlla yi leen yàlla dénk mu tuuti mu bëri jaxasoog li baay am xam nañ ne baay li mu am du jeex moo waral muy xëtt mbànding yi di laaj mbokki taalibe yi lañu am ko am xaalis ko am dugub ko am mboq lu waaye mën a am rek joxe ko ñu def ko addiya mu jëm Medina Baye Kaolack incha allah bés boobu ci leen tollu tey. may laaj ba tey ndax gis nga ne yokkute am na ci bu baax a baax a baax. waaw alhamdulilah yokkute moom am na ci bu baax moo xam ci wàllu dugub ci wàllu mboq ci wàllu gerte ci wàllu xaalis bu gis ne rek yokkute am na ci ndax bi ñu xoolee léegi rek li ñu war a joxe ci dugub joxe nañ ko ñi war a am nañ ba suma jumut lu mat 200 saak yoo xam ne des na fi yoo xam ne amaguñ borom kon yaakaar naa loolu yokkute rek moo ko man waaw loolu nag ñu ciy gërëm mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waaw foo waay mën a ne ñu ngi la ciy gërëm rawatina ñi ànd ak Cheikh Abdou Barhama nga xam ne ñu ne ci liggéey bi muy farao yi muy dëkkaan yi muy tund yi nga xam ne bu ki nekk rek danañ fa dem ànd ak seen yoon wër ko ay fan di xëyee ko gontu di dajale sàq mi ñu gën ci ràññee tund Njombaato nga xam ne yow mi bokk ci ñi koy taxawee Sëñ Omar Ndiaye Sëñ Lamine Diop nga xam ne bu ma xoolee ren fi gën a bëri fu ma jëlee dugub ci tund yëpp Njombaato mooy fi jël première kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di gërëm waa Jingili waa Lagen waa tund Waalo ñëpp tund Farafeñe bi ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax dukkumaan yëpp waaw farao yeeg muqaddam yeeg taalibe yeeg ñëpp kenn ko ne rek dërëmam dugg na ci ñi am dugub joxe nañ dugub ñi am xaalis joxe nañ xaalis ñi am mboq joxe nañ mboq ñi am gerte joxe nañ gerte kon yëf yi buy baax ñoom ñoo ko baaxal waaye du ñun ñu ngi leen di gërëm bu baax di wax ne daal yokkute bu rëy a rëy am na ci ñaan yàlla saxalal ñu loolu yaa rabbi barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ok bisimilah loolu mooy kàddu yi. macha allah jërëjëf sëriñ bi yàlla na nga fi yàgg lool te wér jërëjëf.